mbokki rewmi.net ñoo ngi leen di nuyu beneen yoon xibaar bi ñu leen di jox si bi xutaan la xewee ñaareel bee tàngal ataaye ji ba mu tàng mu xëpp ko aawa bi fekk mu boot doomam nañu déggu kàddu yi. bi nan la demee nga ni. waaw kii sama doomu sœur la maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay moom mi ngi dëkk ba suba xataar nag ñoom dëkkuñu Dakar man maa nekk Dakar dama fa demoon bi problème bi amee si lañ ñu woo. léegi ndaw si ko sotti ataaya bi mooy ñaareelu waa ji. maanaam aaw bi la ñu sotti ataaya ji. aaw ji la sotti ataaya fekk moom mi ngi boot doomam. ñaareel bi moo ko sotti ataaya ji. moo ko sotti ataaya bi fekk moom mi ngi boot doomam fekk xale bi ñu sotti bi mu ko bootee xale boobu moo feebaroon am taab si loxo bi. léegi kooku dem si jëkkër ji comme ñoo bokk même kër. amoon nañ sax histoire avant li jàppale naa la expliqué loo xaar ma expliqué cas bi léegi moom mu dem ne jëkkër ji woo naa la téléphone ba sonn comme guddi na léegi dama bëggoon nga jox ma xaalis. pour ma dem yóbbu kii hôpital suba ndax taabam bi dafa métti fan yëpp xale bi du nelaw guddi. ñoom ñaan ñoo bokk kër. ñoo bokk même kër. ok waaw. waaw léegi ndaw si daa taxaw si buntu bi ne ko doo fi dugg. daal di tëj buntu bi jëkkër ji tëj. waaw daal na ko doo fi dugg. ah ni ko doo dugg ci. waaw doo dugg si néeg bi fi parce que man maa ay amoo droit di wax ak sama jëkkër. waaw. kooku ne ko man waxuma ak yow. soxlaw ma la sama jëkkër laay waxal pour mu jox ma xaalis ma dem faj sama doom. su ñuy jàppante wax yu sew yooyu fekk xale bu góor bi moom it magam bu góor mi ngi dëkk si kër googu. dañ ko luyee. ñaareel bi. waaw xale bu góor bi ci boppam seen jëkkër ñoom. waaw. frère am moom it mu ngi dëkk ci kër gi daal ne leen bàyyi leen li ngeen di def noppi leen wax jeg yooyu xam naa ni muy demee noonu ñuy arrange situation bi si la ko këppee ataaya ci digg ginnaaw. ndax bu ko wanoon kanam gi yëpp a yàq. waaw. gis nga vidéo yi yëpp sa photo yi sa dugaluma yëpp dama dugal quelque rek. ñëwul ci lii rek maanaam. waaw mu jël ataaya ji fekk mu boot doom ji. waaw mu won ko ginnaaw mu xëpp ko. waaw mu xëpp ko ataaya ji. mu yàq ni mu gis naa photo yi mu yàq doom ji. mu yàq yaram bi yàqaale yaramu doom ji. waaw ñoom ñaar ñëpp seen yaram dafa yàqu léegi nag bi mu demee hôpital ci lañ ko xool nii gis nga photo yi yëpp médecin yi ñoo ko photo. ok médecin yi ko doon faj. non comprendre ñoo ko photo ne ko porté ko plainte. waaw léegi. waaw. ñoom ñaar lan la ñu war a jote ci wujju yu dëkk ba kenn ki ay kenn ki ni ko doo dugg ci sama biir néeg. maanaam ñoom. xale bu jigéen bi avant ñu koy takk. waaw. nga doon menacé sama doomu mag bu fekk moom mi ngi ëmb. maanaam bi ñu koy doxaan moo ngi menacé aawo bi. lijjanti na numéro su aawo bi ba xam ko ba di ko menacé tout le temps. waa ji dëgër bopp ba tout le temps ba après mu takk bi xale bu jigéen bi doom ji ñu soode nii tey. semaine bi mu ko wusi nii semaine ba ca topp ci la waa ji takk xale bu góor ñaareel bi. léegi problème bi am nag ñuy réglé moom mun a xale bu jigéen bi nee na day sëy si. comme sama xale bu góor bi sama goro la mu woo ma tout le temps moom bu amaan soxla yu sew ak xale sama doomu mag bi daf may woo téléphone. léegi kooku woo na ma tanta mu ne naa mu ne ma diw de jabaram bi nee na day indi jabar ji mu sëy si fii dafa xat. man ak sama doom bi rek ñoo fi dëkk ñaari néeg la benn bi man la benn bi sama doom. wax ko ne ko bu mu ko fi indi na dem dëkk feneen ndax man bëgguma dëkk moom. aaw bi wax loolu. waaw xale bi dès le début sax dafa ne koon may ma sama part parce que man du ma wucci ak li ma la muñal yëpp fi ñu jaar yëpp ngay xale bu ndaw may xale bu ndaw ñuy sëy nga dem wuti beneen jigéen di ko teg sama kaw. ok. waa ji ne du ko may baata. waaw. léegi nag ñu dem mu def ay manigansam ba xale bu jigéen bi sëy si. ba xale bu jigéen bi sëy see ñu waxtaan dajale ko ñoom bu yedd leen daal comme ni ñuy yeddee ay nit ñu dëkk. ñu doxal. léegi bi ñu doxalee ba nii temps yee passé même pas 15 jours balaa affaire bii di am. njëkkoon nañu jote. lan lañ jote woon ci loolu. si affaire ay dama bëgg a jël njël ak yooyu kooku nag man boo bëggee jël man sama yoon nekk si dama sa jëkkër mu jox la ay bagage nga jënd ay bagage nga aye man problème bi aw ma ko ak yow. maa ngi togg maa ngi yegg chaque jour heure bu la sa jëkkër joxee rek nga ñëw jël sa njël. xam nga mu def ko problème yu jigéen daal ñu histoire ci. fekk ci jëkkër ji day xëy di liggéey dafay yenn. waaw semaine boobu yëpp day gàddu tout le temps paaka. moom kan aaw bi wala ñaareel bi ci boppam di ko roof si kii am. sërëm léegi xale bi woowaat ni defaat intervention woowaat ni comme tantaam lañ. moom yaayam dundul. waaw léegi ma ni ko ñu xelal ko ne ko comme yéen ñaar yéen a ngi kii te yow da ngaa yor ay doomi sew man du ma yëgoon comme sa papa nekk fu mu nekk soriwul nga jël sa bagage nga dem sa kër papa toog ko ba sa jëkkër rek le problème.
léegi man ma daal di woo jëkkër ji daal na ko yow diw de nee na fan yëpp dafa jotee kii lan lañ jot mu ne moom fekkewul histoire bi ma ne ko fekkewoo histoire bi ak lim fi wax yëpp ne da koo jëlal paaka boyal xal sotti ko ci peron bi pour xale bi raam ci loolu yëpp yow yëgoo ko mu ne moom yëgu ko fekkewu ko daal nee na daal comme moom aaw bi moom moo tooñ comme daal jël na toor bi jox ko aaw bi ne moom moo tooñ ma ne ko yow est-ce que fekke nga ko waaw ma ne ko yow est-ce que fekke nga ko waaw mu ne ma fekkewu ma ko ma ne ko mu ne ko yow avant lii di am ba nga ma woowee ne ma diw nee na kii dafa war a sëy si kër gi bu mu fi dugg dama laa wax lu leer ne la diw nga da nga ni ma naam man la kii bu mu sëy si kër gi comme takk nga ko wutali ko feneen fu mu dëkk bëgguma dëkk mu dëkk ak sama doom mu ne aw ma feneen lu ma fu ma fayee luyaas patati patata bëgguma yor ñaari njër ma ne ko loolu sama yoon nekk d'accord léegi suñuy sécurité doom la ñu bëgg léegi waaw histoire bi amee lakku ataaye ji waaw jëkkër ji nan la taxawee jëkkër ji kay dafa mel ni sax ku àddina sax sàppi ndax dafa affaire bi da koo jële kaw da koo metti daal léegi nag frère am boobu dëkk foofu ak jigéenam yi dëkk foofu ci ko comme benn koñ la waaw ñooñu ñoo ñëw génnee xale bu jigéen bi ci kër gi ni ko guddi gi tey doo fanaan gannaaw def nga kii lii doo fanaan ci kër gi te génnal ñu daal di koy génne nee nañ waa koñ bi dañ ko bëggoon dóom ñu génne ko mu daw dem seen kër sa ëllëg sa la ko police ñëw jël si fekk ñu yóbbu sama doomu mag bi yóbbu ko ñetti hôpital fu ñu ko yóbbu ñu ne mënuñu ko téye ndax lakk-lakk dafa bett waaw ana ñaareel ba jamono ji ma nga ca police ba léegi nag ay mbokkam dañuy wër di ñaan intervention pour ñu bàyyi ko mais yéggagul ca kaso ba demagul ci kaso bi mu ngi ci mu ngi ci police police foofu noonu Sibi Xotaan jërëjëf leer waaw jërëjëf waaw baax na jërëjëf ndeke mbir yëpp ku ji moo ko waral jubóo bu amoon sañ naa dugg ci biir néegam ñu toog fa naan ataaya ba tëdd jot ki aye ànd ak jëkkëram tëdd kenn ka dem uuf ay njabootam waaye xuloo bu ñu dëkkee la woon te tàmbaliwul ci bi nga xamee ni ci la ñaareel bi sëy lu tax ci kàddu ndaw si ñi déglu ngeen ko mu wax ni mbir mi kat ndeke moo ngi tàmbali ca ndaw sa bañ koy labat di ko doxaan ci la tàmbali woon di jël ay kàddu ak récupérer numéro téléphone aawa bi te boobu takk guñ ko boole di ko menacer di ko saaga sëy si juboo mënta am ndax waxi démb nañuy sóoraale suñuy waxi démb surtout buñ lay doxaan yow wala surtout yow boo yëgee ni sa jëkkër am na ko muy labat te bëgg koo takk kàddu yi démb yi dina tax juboo du am mukk am na ñoo xam ni dëkkaay bi rafet na waaye kàddu démb yee tax mënuñoo dëkkati luy waral ñu di la doxaan ngay lijjanti numéro téléphone jabar ci ki lay doxaan di ko saaga ak di ko menacer waaye lu waral nga yëg ni sa jëkkër moo ngay labat ngay dem ca kër ga di ko saaga ak di ko menacer am na ñoo xam ni sax dañuy ubbi ab enquête di xool kan la seeni jëkkër di doxaan boo ko toppee nag yow aji kii sëy doo mës a sëy ndax sa temps bépp dootoo ko jox sa jëkkër da ngay wër kan la sama jëkkër di doxaan dina tax sa sëy du neex ataay ji mu tàngal ba mu tàng mu xëpp ko ki nga xam ni moo di aawaam ci ginnaaw bi doomam feebaree loxo ba di metti toute la journée mu di ko woo jëkkër ji xam naa ni dafa occupé jëkkër ji jëlu ko téléphone ci kàddu ki wax bi mu yëgee ni jëkkër ji ñëw na ba dugg néeg ñaareel ba ca la ko fekk fëgg ko ni ko dama laa soxla ca la ko aawoo ñaareel bi ni ko doo dugg ci néeg bi di gis ndax maa aye boo ko gisatee suba rek la coow loolu takkarnaase ba mu xëpp ko ataaye ja mu doon ataaye ngir bëggal ko jëkkëram da ko mujj wexaleeñ aawo bi jamono yi ñu leen di wax ak yow aaw baa nga ca loxo hôpital waaye ñaareel baa nga ca loxo takk der yi di police bu Sibi Xotaan mbokk yee ngi ñaan intervention ngir jàmm amaat ca jëkkër ja jaaxle na ñu ngi ñaan képp koo xam ni xam nga lenn ci histoire bi wala mbokk yi ñaareel bi sax bëgg am lu ñuy leeral mën nañoo woote 78 111 68 68 78 111 68 68 wala numéro boobu di affiché ci site internet bi ngeen woote ci